ndaw si bul jooy bi ma la seene ay rabop nga laxasu sa borom kër sarangoñ tuur ci la xam ne mbëggeel metti na bala nga koy xam bala ma ko xam nga gis ñu yàgg loole xam ni mbëggeel la neex so amee nit ko bëgg ba mu jeex loole soo ko gisul weet mbay weetay bi gën a bon mooy weetay guddi ay su guddi gi xaaje ba ginaari saabandoo nga lambatu lal bi ci wet bu ne mu weeta weet guddi gi yàgg lool mu metti lool si gëm di jooy doo ko tey mbëggeel leneen la ma bëgg jigéen ñi mbay Nder ma fonk jigéen ñi ne bilaay ma yërëm jigéen ñi mbay Nder ma fonk jigéen ñi set lool bu baax jigéen yàlla ko teral yàlla leen suturaal dangay am sa waay nga bëgg ko lool mu tukki fu sori lool su guddi jotee ngay jooy di jooy di jooy a jooy ngay jooy di jooy di jooy a jooy suy gëm di jooy doo ko tey mbëggeel leneen la waaw lalla gi jëli ma safo dem mbëggeel du jaaxaan bu ko di jaaxaane kenn du foowe sentiment ay waay bàyyi ci xel bul ko fàtte yërëm leen jigéen fonk leen jigéen ñi ñoom di suñu yaay booy ñi suñu mag yu jigéen ñi am nga yow rakk bu jigéen ki di am tantam mbaara ki jabar baat yaay di ooye bay waaw bàyyi ci xel ma ñëw wooy setlul mag mu tug ba xaati guddi mu jooy am na lu ko jooyloo boo ko toppee di nga jàmbat fu ne jooy rangoon puuroo mag lu ko jooy loolu ne waa wallay jaaral naa ko setlul balaa la géew di ñëw la bëggee gi njooro leneen la waa kër attention leneen